Assalamualaikum guys, video tay bi dama len di wan nan ngeen mise à jour sen WhatsApp GB manam nan ngay mise à jour sa WhatsApp GB bu télé bi jexé bu féké nouveau nga ci chaîne bi bul faté abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doolé tamit bul faté liker vidéo bi lu am solo ci chaîne bi légui dañuy ouvrir WhatsApp GB bu ouvriré WhatsApp GB bu féké délai bi dafa jeex day indi fi télécharger mais bu féké jeexagul dala koy signaler légui ñun dañ koy signaler délai bi jeexul mais bu féké dafa jeex bo bëssé télécharger dina la yobbu directement ci site bi ñi dem après wala nga bëss lien bi ci description vidéo bi tamit dina la yobbu directement ci site bobu tamit légui dañuy dem bëss 3 points li ci kaw légui bo bëssé 3 points ci katam nga dem ci GB settings bo démé ci GB settings après nga dem ci fi mu def update après bo démé ci update après nga bëssat update from web légui bo bëssé update from web dina la yobbu directement ci site WhatsApp GB bi pour nga mëna def sa mise à jour légui site WhatsApp GB bi mo nek ni lien bi ci description vidéo bi tamit boko bëssé directement fi la lay indi légui da ngay glisser sa loxo ba ci souf légui bo glisser sa loxo ba ci souf dina la indil page bi légui bu la indilé page bi fi ngay télécharger version bu bess légui bo bëggé télécharger version bu bess bi da ngay bëss fim def télécharger direct légui bo bëssé télécharger direct après dina la indi ci page bi légui bu la indé ci page bi da ngay def télécharger quand même légui bo bëssé télécharger quand même application bi moy démarrer né téléchargement du fichier gis ngeen application bi mo nek ni détail bi mo nek ni application bi mi ngi démarrer légui bi mo nekkon mise à jour WhatsApp GB bu bess bi légui bu téléchargement bi ak rek nga installer application bi WhatsApp GB continue normal li mo nekkon vidéo tay bi bu féké vidéo bi neex na la bul faté abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doolé kon gaay ba benen vidéo inshallah